abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. ñun bàyyi yàlla rek la ñu jox ku la jox yàlla na jox na la lépp parce que yàlla ay lépp. jinne yi ñuy yuuxu di toog ci télé yi di wax jinne xamul lii micro nu mu tudd jinne xamul wala xamoo leen jinne boo ko yónni woon ne ko kër diw demal ma fa xamul kër diw yaa koy programmé wala xamoo leen loolu. jinne asaar la malaayika sifa la rawxaan ismu la doomi aadama moo am tur ak melo ak jëmm ak bàyyi ma yi moo tax yàlla ne yaa ma gënal kon war ngaa toog ci sées bi xam lu tax nga gën. ñëwal si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu wax la lu tax nga gën yaa gën a jubadi yaa gën a dëng yaa dàq tooñ yàlla te sa tooñ amul app te yàlla ba tey ne yaa ma gënal war ngaa xam lu tax loolu rek la ñu ànd ak bàyyi xam gim ñu xamal lu tax rek la ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ba may gën a xale doon Medina damaa jàngoon li Baye doon wax naan Baye naan ak li wa sarabi nangam Baye ne waaw man jëflante wu ma kenn ku dul yonantu bi sama jabar yi sax yonantu lañ sama oto beeg sama nangam wallahi boobu ma doonee yéefar nangoogu ma woon loolu jàngoon naa ko waaye boobu yéefar laa woon nanguwuma ko woon waaye bi ma tarbiya dox xaqiqal muhammadiya loolu laa njëkk a comprendre moo tax Baye mu ne wasalli wa sum wan kaxan wa sil wa ma sama illa al mustafa wa olaaw jullil wooral dégg nga amal ak connexion ku la neex sëyal waaye nag na nga xam ne nekkoo fekk kenn ku dut yonantu bi loolu mooy lan bàyyi ne na jullil wooral jegesil sëyal amal ak connexion ku la neex bi ma demee fële laa ko xam ñëpp laa amal connexion seppiwuma kenn grâce à jàngale Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jërëjëfee Baye bi ma demee laa doog a xam lan mooy yari Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lan la Baye di defal doomi aadama yi lan la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di def ci doomi aadama bi lan lay def ci sa diine ji lan lay def ci sa tariqa lan lay def ci sa insaani en tant que doomi aadama lan la jàngale Baye di def ci yow ma tax góorgóorlu leen ñun jàppaloo wuñ kenn nit lañ ñu jàppaloo waaw jàppaloo wuñ ñu jinne jàppaloo wuñ ñu jaan sama maam ay jinne la yoroon jëlal waaw jëlal ñun soxla wuñ jinne wax dëgg yàlla soxla wuñ jinne te duñ si ñeenteeg jinne dara soxla wuñ malaaka matut bu matoon doon yonantu jinne matut buñ matoon doon yonantu baa ñu doon xutbu waaw yow rek a mat yow doomi aadama moo tax boo xoolee doomi aadama ay capricem ay denkañeñkam suba ba ngoon bu duhut yàlla nuru na ko seetloo leen nit ak mën-mënam duggam ak génnam ay lijjanteem suba ba ngoon bu dut yàlla tamit photocopie la de mais yàlla moo wax ne maa bind doomi aadama ëf sama ruuxu ci moom léegi nag bi yàlla ëffee ruuxam yàlla moom fu mu ne wala dafa mel ni ku doon tuux rek ëf te benn saxaar wala nu mu demee noonu ah yàlla moo ko wax ak lan mooy ruuxu dem leen ngeen laaj ko seen ustaas yi laaj leen ko seen tafsir kat yi laaj leen ko seen sëriñ si lan mooy ruu sëriñ bi lan mooy ruu waaw dem leen ngeen laaj wax naa leen ko bés man leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga laaj yi li tax ma koy indi damaa bëgg ngeen laaj ko seen kilifa yi dem leen ngeen laaj ko dem leen ngeen laaj leen ne yonent bi moo wax ne ku dox ba dëgg jam la maa la ko njëkkee man yonent bi ñaata at la dee waa ñi bi ñuy dem ba léegi yonent bi moo ko wax ku dox ba dëkk jam la maa ko jëkkee maanaam ku dox ba jëkk ba kontu jam la ma ne maanaam ku dox ba ne aya
yonentu ne maa ko njëkk a yëg ba pare nga ne ayya ana yonentu ana yonentu mais yii yonentu bee ko wax te kaful te yonentu bi nee na siraajan muniiran jant bu leer naññ la lampe bu projecteur bu leer naññ la ñu yónni ko muy leer rek mu ñëw di leen demal kon day tooñ yàlla kon yonentu bi lim indi lan la sëñ bi waxtaan yi ngeen bàyyi moo tax yokkoo tooleen waxtaan yi ngeen bàyyi seen kër yi ak seen quartier yi ak seen grand place yi moo tax yokkoo tooleen waxtaan yi ngeen bàyyi seen quartier yi moo tax waxtaana tooleen aarif ci boppam dafa am barab dafa am waxtu dafa am kaddo soo bàyyee li ngay wax sa dangar gi dootul jëriñ kenn wax yi bi ngeen ko bàyyee moo tax yokkoo tooleen xam nga ne dégg ngeen fi may wax laa ne leen nit ñi yéen ñii ñëpp dañoo waxtaan ak yéen a tax ngeen ñëw man nag nee nañ mu xadam laa moo tax damaa am kiiraay léegi waaye ba ma tarbiya ku ma toogal nga tarbiya ci 98 bañ tarbiya Kawlax ba mu daj Jalañ ba nangaan ba ville ñun ba bi ñuy doon taalibe baay amu fa lu leer laa leen di wax baay lu muy jege-jege Medina Jalañ ak nangam laajal xaarim mële laajal xaarim lu seen koñ ku xam yàlla neewu fa tey 0 mètre Medina baay waaye ñun buñ tarbiya 98 lañ rajaxe at dekkil rap sax ñun ñii ñoo ko sabab rapport yi fi tar yëpp ñun suñu groupe boobu ba mu tarbiya man ci laa xam ne ñun ñoo taal Sénégal barke Bañas bañ tarbiya ñun suñu groupe boobu ñun ñëpp mënoon football stade lañ doon fréquenté buñ toogee mi-temps coow li commencé ku nangu ñu yóbbu la ci muxadam Cheikh Adé ngi foofu keneen vacances bi jeex ñu ne cëpp Dakar ñu ngi centenaire de la Fosse lycée Lamine Gueye université école Mariama Ba fu ne lañ doon dem ku ñu rendi yóbbul Cheikh Mamoun Essa boobu mu ngi dëkk bopp boobu amul lu ëpp 14 taalibe sëriñ baa ngi nii laaj ko jamono boobu la ñoom bib son jot si ñun ñëw leen mbëkk ma ne leen nit sot ak Aristote ak Socrate bu ñëwee ma jàngalaat leen ñuy mer coow li commencé gaa yi del ci tarbiya rappeurs yi jot si dekkil rab am faydu bi porté rab bi ñun la laajal sëriñ bi mu ngi nii toog seefaak fu ñu mës a taxaw gaa yi tarbiya ci waaye léegi yéen seen almet yee tooy di nga tarbiya 1 an doo indi benn nit yéen ñii jigéen ñaa ngi nii ku ci tarbiya mën fa bu rafet sinap nit naka lay tarbiya ak mënoo yóbbu kenn ku tarbiya sa almet bi daa tooy almet jaxal lañ koy doyee almet taal lañ koy doyee yéen ñëpp ngeen moo tax Cheikh Tidiane mu ne man taxaqaqa bi xaalatin laa yaxlu min xaadiru képp ku dëggu ci xaal ku toogaale yow du mucc léegi laajaat leen kenn ku nekk ndax seen xaal yi dëggu ngeen ci Cheikh Tidiane wax loolu ku dëggu ci xaal ku toogaaleel du mucc li ma leen di wax kii xam na ko xoola rappeurs yi ngay dégg dama leen ngeen laaj ko ñoom Fada Freddy dama leen ngeen laaj ko ay ñoom Mr Ken ak dama ngeen laaj gaa yooyu seen groupe boobu dem leen ngeen laaj rappeurs yooyu nga xamante ne ñoo ko tasaaree faydu fan lañ déggee yàlla ñan ñoo leen mbëkk dañ doon dem Anse Bernal demuñu fa pour sortir de waxtaan yàlla ba fajar boîte yañ doon dem Dakar di baali da baali wuñ fa pour bëgg a baali de dugal fa yàlla dañoo baali ba duñu fay boîte yàlla daa seexlu fenn yéen ngeen tarbiya ba pare rek bëgg a doon oustaz yow réserve nga ci armée bi réserve nga yow
képp ku fëgg dënnam ci rek Cheikh Tidiane ne la dénk naa la tariqa bi na yaatu alxaqu yulhimul abda wal abdu yafhamu Cheikh Tidiane nee na képp ku àgg ci yàlla yàllaay day jàmbi boppam bom képp ku comprendre day wi wajaba alayhi nut ku wax si la Cheikh Tidiane wax ñu ne ko Cheikh Tidiane li tax mu ne li yent fi ay biirul xayru pour ku dut yow ñëw jëriñu ci ndax diine jeeg tariqa bi ak islaamu suufi ba mu daj objectif de quintessence bi mooy àgg ci yàlla ngeen tarbiya fii di arabal doo leen wax ak nit ñi laajal sa papa julli gi muy julli lan la ci am ne ko papa ba ngay julli ba léegi ban jour nga yëg ne julli gi yàlla nangul na la laaj ko sa papa rek mu tëddi yeewu rek ko sa yaay bàyyi ko ci kër gi mu dem ne ko mère ba ngay julli ba léegi ban jour nga yëg ne julli gi bi nga ko jullee nangu naa yàlla nangu na sëñ bi yëf yaa ngi nii almet yaa ngi nii boîte yëpp lañ doon dem dañoo baale bañ xàmme ñu daajal sëñ baa ngi nii Kaolack dañoo baale bañ xàmme ñu boîte yëpp dem ba xam nga kuy baale bañ ne ko boo ñëwee léegi da ngay dugg doo fay ndax 1000 baal ñun la woon mais boîte buñ duggaat jaaykatu gisee ba sax ticket ba sax day tardé ci barke baa gis baal nañ boîte di gars yi di tarbiya ba boîte ba tëj laajal sëriñ ba boîte ba tëj ñay jaay ticket ak dijee baag ñëpp tarbiya ji Medina waaw moo tax man bu ma toogee léegi ngeen xam yàlla gisuma benn nit boo leen indi mu tarbiya est-ce que seen xaal yi dëgg la man ñaata nit laa fi suuf tarbiya terrain ñi ma njëkk tarbiya yëpp terrain lañ ma fekk ñu football ba mi-temps ma suuf la tarbiya ñi ma doon àndal ñu baali lan lañ doon wax damay dugal sama course ñaa ma non lii moom nag àndul ma ne leen àjjana ngeen bëgg a dem man safara laa bëgg a dem ñu noppi ma noppi waaye am na koo xamante ne ba mu tàkkee première concert am timis la lal si jaada ci kaw concert bi yor kurusam ne fa lay wasifa coow li ne kur non ñii dañuy fooye diine ji dañuy fooye tariqa bi looloo taal adduna lazimam boobu xaw ma wasifaam boobu ci kaw podium bi moo taal Dakar léegi déggatuñ kenn ñun bàyyi bu leen foog ne dañ koo topp parce que paa bi dafa rafetoon paa bi dafa nangam paa bi dafa nangam moom bàyyi dafa mën li si sunu bàyyi mënut ci ñun bàyyi dafa mën ci ñun lu sunu ndey mënut ci ñun bàyyi dafa mën lu benn sëriñ mënut ci ñun ku ne li bàyyi def ci man gis nga kuñ ko répété ci moom nga nangu ko bàyyi defut ci yow dara yow waxtaanuma dama leen namoon rek barke Baay Ñas waaw dama leen namoon rek waaw dama leen namoon rek moo tax waaye barke Baay Ñas ba bi may ñëw di toog dama leen nañ sikkar rek ma jox gaa yi waxtaan waaye lii mooy dëgg nag lii mooy dëgg te lii may wax sëriñ bi mu ngi nii laaj ko ñoo rajaxe Dakar ba mu jeex ay centenaire yëpp fay taalibe Baay ñoo la def taalibe Baay waaw de la fosse demal Kennedy jigéen ñëpp ñoo leen def taalibe Baay boobu ay nekk marron ay passi dégg nga ay MC Solar gaa yooyu bañ doon ñëw képp ku ñu fréquenté dem nga Medina Baay waaye gisatuma léegi taalibe yi def ko taalibe yi mbaxane doy na ak kurus ak kaafin kaaf wut benn jesneer faydu baa ngoog loolu du faydu bi waaw faydu bi kos jaami yàlla yi ñu dëggal yàlla waaw ñu dëggal yàlla waddu xaabaa gi noonu góorgóorlu leen ñun Baay Ñas joxuñu ay lakki arab Baay Ñas joxuñu ay hadis ak ay aaya Cheikh Ibrahima Ñas yàlla ci boppam yàlla mel na moom la ñu bàyyi xamal yàlla bu dee jëmm gis nañ ko bu dee wax ñu ngi koy dégg bu dee melo ràññee nañ ko bu amee loxo jox nañ ko bu amee fu mu dëkk fekk nañ ko fa loolu na leer suñ papa yeeg suñu yaay ku ñuy bëgg mu bëgg ñu ci nii ku ñuy bañ mu bañ ñu ci nii maa ngi dem am naa ñu ma invité ay jamaïcain nee na dañu soxla ñu waxtaan ci wàllu baatin waaw baax na ma leen a tax gisuma ak ñoom waaye incha allah dégg nga liñ fi nekkee woon fu ñu dem fa la ñu nekk
moo tax lii mooy dëgg nag xadar bi dama bugg ngeen gën a góor si ne ñun yokk faydu bi rek bismillah yokk faydu bi kese mooy sunu mbir ñun daayira li alhamdu woote wuñ ma xaama xoola bàyyi doy nañu lu doyoon bàyyi doy nañu lu bàyyi doyloo doy nañu dégg nga ku doyloo bàyyi doy nañu jeex na ñun bàyyi doy nañu lu doyoon bàyyi doy nañu ku bàyyi looy doyloo doy nañu ku doyloo bàyyi doy nañu maa bëgg daayira bu ne dafa am luy couleur am ñun suñ couleur loolu la ñun suñ couleur abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné